waxtu ci rajo ci télévision Futur Média xibaaru digg bëccëg gi ca la ñàkk seeg yéen la ca gën a fës accident bu métti ca boor yi Linguère ba juróom-ñetti nit ñàkk ca seen bakkan fukk ak ñaar jëlee ci gaañu yu métti woto ba daw ba wàcc kon yoon wa teg ci këpp Sénégal Égypte soxal éliminatoire CAN 2015 tey ji la kon 20h juróom-ñetti waxtu ci guddi supporters yi moom 10h ci suba fekk na ña ngay tàmbali di dugg foofee ci stade Léopold Sédar Senghor parking ba moom dellu na woon fa woon ñañu fa yëkkati woon tàmbalee ñëwaat contingent gendarmerie ak police wàcc fa ak doole ngir bañ benn débordement Égypte mi ñu war a dajeel ñoom it démb tàggatu nañu xam le ni résultat kon la ñu bëgg wut si dëgg yóbbaale ca seenum réew. jëriñ ji ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram xëy seeti député yi ci assemblée nationale Marie Coll Seck war leen a àggee ban plan la tëral ngir fas yéene xeex jàngoroy Ebola ji dugg si Sénégal dinañu ci jokko ak Fatou Bintou Konté ma ñu fa teewal dossier aada ak cosaan aljuma ju jot tey ji ñu ngi ko jagleel kasak jàpp na ni bokk na kon ci suñu aada fii ci société bi lu fi yàgg la rôlu selbe yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di topp ngir nag xamal leen àdduna dinañu ci dikk ci dossier bi ñooy setu Pay Fall defal ñu toftal ci yéene kaay yi nit tuut kon mbokk yi ñu yaatal yëf yi. mbokk yi dellu di rafetlu woon bi ak télévision Futur Média xibaaru digg bëccëg gi tàmbale ko ak accident bu métti bi ba juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan fukk ak ñaar jëlee ci ay gaañu loolu nag ma nga am kon fële ca boori Daara woto ba ñu duggoon marque Mercedes moom moo daal di dérapé wàcc kon taliba këpp ki nga xamante ni nag moom moo di commandant sapeur pompier yi foofee ca Linguère commandant Mamadou Diop indi na ci ay leeral ci micro Modou Mbaye ma ñu toogal ci diwaan ba. waaw donc ay booru 6h40 dañ ñoo woo ne ñu dafa am benn oto boo xam ni minicar bu jógee côté Touba doon ñëw Linguère bu dérapé biir Daara ba mbëkk benn garab donc am na fukki nit ak juróom-benn yu nekkoon ci biir ñeent ñi yàlla def na ni ñoo ñàkk seen bakken fukki yi ak ñaar ñoo ci am ay gaañu yu xaw a takku ñoom la ñu jël. yóbbu leen di leen yóbbu noonu ci district sanitaire bu Linguère pour que médecin bi moom di leen jël yóbbu leen fi ñu leen war a faje ci wàllu xibaar ba tey jii néew Charles kon Alphonse Ndour agsi na kon fii ci Ndakaaru mbokk xarit ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay jege yaaleem demoon nañu kon xaari ko ci aéroport Léopold Sédar Senghor moom doomu Sénégal bi nag ci pàttaliku ña nga ko rayee kon fële ca Maroc Tanger waxtu wi nag néew bi ma nga ca morgue bu l'hôpital principal bu Ndakaaru levée du corps bi ñu ngi ko jàpp samedi ji 10h kon fële ca Joal Fadiouth la ñu ko fas yéene denc lu jëm ci yeneen i xibaar am solo jongante bi Sénégal fas yéene seq tey ji ak Égypte juróom-ñetti waxtu kon la ñu ko jàpp tey ji ci guddi waaye daal teewut yenn ci supporters yi moom tàmbali nañu ba ñu xëyee la ñu fa daal di jubali foofee ca stade Léopold Sédar Senghor ngir solo gu ñu jàpp ni match bi kon am na ko solo teel a wut place fas yéene supporter seen équipe pousse ko ba mu jëlee ci ndam bëgguñu kon dara rëcc leen ci Codé Ndiaye Modou Diop am na ñu ca gis el 12e gaynde bi pare ngir gunge équipe nationale ci ndam ci digganteem ak Égypte ñenn si ñoom taamu teel a ñëw stade ngir gën a mën a pour seen équipe. teel a ñëw teel a jàpp place teel a supporter nice bien vrai que match bi 8h lay commencé 20h mais xam nga rek ak nu mu demee nii ak ni ñu gëj a football aussi foog ñu ñëw teel a supporter Lions yi daal. waaw lépp ngir teel a ñëw jàpp place bu baax bu ko defee mën a supporter bu baax suñu Lions yi ñaanal leen yàlla ñu am ndam ci match bi nga xam ne moom lañ jëm. équipe bi li ma ko gisee nii buñ leen poussé nañ dem quoi parce que booy xool ñëpp ay jeunes lañ. xale yi war nañu am jom tey pour mën a gagner Égypte. l'année prochaine passé qualifié wuñ kon bii di ñëw dañoo war a qualifier te équipe bi mérito na ko quoi pour qualifier parce que ay booy lañ am nañ talent yaa booy bu si nekk sa club yaa ngi fay wane loo xamante ni tey war nga mën a gagner équipe Coupe d'Afrique quoi. supporter bi moom jàpp ne football ci sa réew dara daxu ko. am na match yu nga xam ne bu doon fii lañ ko joué yàlla mën na dogal ñu am ci ndam mais yaakaar naa tiré nañ ci ay leçons te dinañ ko éviter bu baax a baax lu mënti am rek ñu xam ne loolu la ñu yàlla jox quoi
esprit sportif la ñuy amee et puis fair play la quoi mu jeex ñëw supporter ci jàmm après dem quoi incha allah. gars yi peut-être dañu meroon te ñëpp yemuñu xëy na peut-être loolu moo waraloon loolu mais tiré nañ ci leçon dinañ xam lu ñuy supporter bon dinañ ko jëlee ak philosophie bu ñu gagné incha allah ñu dem parce que aussi sport la les victoires et les défaites s'alternent lu ñu ci jëlee rek mais dañuy ñaan yàlla incha allah am ndam comme ça ñu ñibbi ci jàmm quoi. supporters yi ànd ak confiance ñoom ñëpp ñuy xaar ndam lu rafet bu Sénégal ci kanamu pharaon Égypte yi lee. joŋante bi tax parking stade Léopold Sédar Senghor dellu kon na woon fa woon am sax ñu fa jotoon a yëkkati tàng yële passé ñoom nag dellu siwaat nañu lépp match bee ko waral njort nañ ne nag diggante Sénégal ak Égypte benn violence du ci am mu di reportage Maymouna Ndiaye mu andi ca Adama Gueye. parking bu stade Léopold Sédar Senghor gannaaw bi ñu fa jëlee mécaniciens yi ak ñeneen ci ay liggéeykat mu mel ni dara mosu fa woon a xew mécaniciens yi ne li ko waral mooy amuñu feneen fu ñu dem. bien vrai que jox nañu délai mais tamit ñoo ñun fii la ñuy yóbbu wala fii la ñuy yóbbu n'est-ce pas nit ki boo koy jëlee fenn da nga koy exemple da nga koy jéem a xoolal fenn foo xam ne fa nga koy yóbbu yaa ngi comprendre mais doo ko ñëw yëkkati rek bàyyi ko noonu. matchu Sénégal ak Égypte bi nag tax ba liggéeykat yu ci bari yu nekk fii soppi seen doxalin ñu ci mel ni auto école yi beneen planning la ñu tëral bis bii. fekk le Sénégalais bu dara amee rek du ñuy ñëw songu oto yi donc c'est des véhicules qui coûtent cher donc du ñu toog ba ni ay nit du ñu ko yàqal donc s'il y a quelque chose qui ne va pas du ñu xaar sax ba mu am mais du ñuy arrêter immédiatement donc suñu responsable loolu la ñu dénk daal. bu fekkee ñu féete ci stade bala ñoom ñu ne seen xel dal na ndax li ñu fi dundoon 13 octobre xalaatuñu dinañ ko fi dundaat. maa ngi fàttaliku bi problème bi am maa ngi woon si kaw bi mi ngi commencé ci penalty coup franc Didier Drogba bi mu dugaloon foofu la affaire yi commencé ak bi Idrissa Gana Gueye gaañoo foofu la gars yi commencé am ay problème commencé sànni xeer affaire yooyu nit ñi dëkk fii nag amal nañ si problème. biir koñ yi sax ñu ngi waxtaan suñu biir supporters yi. di wax bon nañu dal li yàlla may ñu rek ñu jël mais lii xam naa moom erreur la rek mais supporters yi dellu nañu seen xel loolu dootu am. octobre 2012 septembre 2014 léegi mu mat ñaari at stade Léopold Sédar Senghor kenn defu fa match Sénégal Égypte bi nag yaakaar yi bari na lool. diggante boobee nga junj léegi ay waxtu kottu kon moo ci des ngir bañ fitna ak benn débordement gendarmerie ak police taxaw nañu ñoom it yabal fa seeni ndaw foofee ca boor ak biir stade ba dispositif sécuritaire boo xamante ni ku ci nekk yëkki nga ci sa xalaat ak na nga ko gisee Cheikh Tidiane Dione. ngir bañ li fi amoon ci atum 2012 daal di amaat looloo tax ab opération mixte maanaam ñii di policier ak gendarme yi ñoom daal dañoo boole seen doole ngir daal du waytu lii di kaaraange gi mu nekk ab dispositif boo xamante ne gis-gis yi dañ ciy wute lool. porte bi daal am na ay barrières et cetera mais li waroon fii yëpp devanture stade bi waroon nañ am dispositif policier bu baax a baax. li ma fekk fii dal na xel et je crois que tey jii incha allah ñi nga xam ne ay bandi lañ ak yàqkat yi yaakaar naa tey duñ fi am place parce que sécurité bi doy na incha allah tey match bi dina jaar ci yoon daal. ñàkk sax xam nga du ñàkk ñoo xam ne dinañ ci kii pour ndolle waaye incha allah képp kuñ ci jàpp moom yaakaar naa ne caabi dina la féetoo ginnaaw. ci beneen wàll ba am na benn société boo xamante ne moom mu ngi yëngatu lépp lu jëm ci wàllum contrôler lii di ay ticket ñoom sax depuis ci suba lañ fa ñëwoon ngir daal di yombal ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisateurs yi lii di liggéey bi. ticket yi dañ koy enregistrer ci ordinateur bi te ticket bu nekk at coton la te ticket bu nekk at comme am terrain rek su ñëwee ñu scanner ko su jàllee mu defal la valide su jàll mu defal la non valide su jàllee su ñëwaatee da lay wax tant de minutes ticket bi jàlloon na moo tax zéro fraude. ñii di policier ak gendarme yi ci seen liggéey duñ ci dellu ginnaaw benn yoon ñoom li leen tax a jóg moom mooy daal di fànq ñépp koo xamante ni da nga faa ñëw ngir daal di ras dem. Égypte mi nga xamante ni nag moom la ñuy jàkkaar lool ñoom démb tàcc nañu ca stade Léopold Sédar Senghor boobee tàggatu diiru fukki simili ak juróom may nañu taskatu xibaar yi ñu teewee boobee entraînement ñu xam ne nag ñoom waa Égypte dañu ñëw fii ci Sénégal pour def résultat Abdoulaziz Kane. fukki minute ak juróom ngir ñëw ci stade Léopold Sédar Senghor daal di jël seen marque ci pelouse bi fukki minute ak juróom pour journalistes yi ñu xool jéego yu njëkk yu équipe nationale bu Égypte bi
toro échauffement ak étirement mu mel ni nànk-nànk la égyptien yi démarré seen séance noonu tamit lañ bëgg a aborder match ajuma ji ci kanamu Sénégal. match bi nag match 90 minutes la lu ne mën na ci xew Sénégal nag équipe bu baax la te jox nañ ko cër ñun nag def nañ préparation bu baax dëgg la nag moment yi passé xawoon na metti moo tax nag dañoo bëgg ñëw gañewaat. أو فريق يطلع خسران أو نطلع متعادلين أيا كانت النتيجة ففي الآخر إحنا أشقاء. Sénégal nag nekk adversaire bu égyptien yi jox cër ñoom nag seen mbëbët mooy fexe ba bokk ci ñaari premier groupe bi. الهدف واضح الهدف إن إحنا كل. mbir mi daal xam nañ ni muy demee ndaxte ñeenti équipe ñoo fi nekk te ñaar rek kay qualifié bu ñu ñëwee fii nag di football c'est pour bokk ci ñaar yooyu di qualifié. Égypte bokkul ci ñaari édition yu mujj ci Coupe d'Afrique bi mu mel ni comme Sénégal li ñu bëgg rek mooy delluwaat foofu loolu nag mu ngi mel ni mu ngi jaar ci def performance bu baax ci àjjuma ji ci stade Léopold Sédar Senghor. lu jëm ci wàllug wérgu yaram jëwrin na ji ngànk mbir moomu tey assemblée nationale kon fa la xëy moom Marie Coll Seck fas yéene fa génn ak député yi plan bi mu tëral rek ngir xeex jàngoro ji di virus Ebola ba mu duggee ci réew mi ak léegi naka la ñu kon karkarale ma ngi ko yàggee kon ndaw yi pencum réew mi foofa la ñuy jubal fekk ji fa suñu reporter Fatou Bintou Konté Fatou Bintou ñu lay nuyu. maa ngi lay fay Ngoné Ngom comme ni nga ko waxee rek tey jii ministre de la santé Awa Marie Coll Seck dafa ñëwoon seet ci député yi nga xam ne ñoo nekk fii ci assemblée nationale bokk ci commission santé population ak affaires sociales bu mu leen tey nag dafa amoon ak ñoom benn séance d'information ñoom ak député yi ngir wax li nga xam ne moom mooy fièvre hémorragique bi ak virus Ebola bi nga xam ne jamono ji jot nañ ci am benn cas yu dëkk mu di jeune guinéen boo fi ñëwoon na ñëw fi indi ñu fi bilee feebar wante nag kii di Awa Marie Coll Seck ci rencontre bi xamal na ne député yi ne moom dafa taxawal benn stratégie de communication ak parlementaires yi ngir waxtaan ci maladie boobu tey nag ci waxtaan gi xamal na leen ni jamono ji benn système d'intervention épidémiologique bu mag amal nañ ko fii ci Sénégal ak riposte boo xam ni Sénégal engagé na ko ngir xeex li nga xam ne moom mooy virus Ebola bi ak gestion cas wu guinéen bi nga xam ne jamono ji moom la ñu am fii ci Sénégal ak tamit wax na ni guinéen bi am na contact ak 34 personnes yoo xam ne ci famille am la ñu bokk ak yeneen 34 personnes yoo xam ne ci visite médicale yi mu jot a def daanaka bi mu ñëwee fii ci Sénégal mu toll daal ci 67 personnes yoo xam ni moom guinéen bi amoon na contact ak ñoom jamono ji ñu ngi leen di suivre régulièrement te nag suivi boobu fas yéene nañ ko def pendant 22 jours fii ci Sénégal taxawal ngir mun a xam dëggam am nañu virus beeg déet ci wàllu financement ngir xeex li nga xam ne moom mooy virus Ebola bi nguuru Sénégal taxawal na lu toll ci 500 millions yoo xam ne 150 millions yi jamono ji jot nañ ko ba pare fas yéene ñu waat génne waat yeneen 300 millions yoo xam ne dañoo fas yéene taxawal benn ligne budgétaire boo xam ne pour renforcer matériel bi ngir xeex li nga xam ne moom mooy virus Ebola bi partenaires yi ñi nga xam ne ñoom ñooy waa OMS organisation mondiale de la santé ak waa UNICEF ñoom tamit dugal nañ ci seen loxo ngir jàppale Sénégal ngir mu mun a xeex lii di virus Ebola bi léegi député yi nag seen seule préoccupation bu ñu dégloo seen i waxtaan ñoom daal li leen gën a soxal jamono ji mooy frontière yi porosité frontière bi jamono ji ñoom bu ñu sañoon ñu gën koo renforcer def ci vigilance bu takkoo takku ministre bi nag wax la leen ne jamono ji ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ndax tamit Sénégal rek du moom moo am maladie bi te tamit maladie bi jamono ji dafa nekk ci sous-région bi te it li ñu wax dëgg la lijjanti frontières yi nekk na lu am solo moom daal mooy li nga xam ne jamono ji moom la ñu waxtaanee fii ci assemblée nationale ministre de la santé Awa Marie Coll Seck jàkkaarloo woon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi ngir wax leen situation maladie bi fan la toll fii ci Sénégal ngoone ñu lay gërëm di la sant Fatou Bintou Konté lu soxal sax feebar boobu démb préfet bu Ndakaaru amal na ci kon ab la xamle na ni daal danañu def ay campagne de sensibilisation gën a yee askan wi rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo féetee ci daara yi waaye it événement yi ci wàllu tàggat yaram ña cay yëngu danañu leen fa fekki wax ak ñoom ci fièvre hémorragique bi te jàngoroy Ebola di ko indi ci mbir moomu nag agent service d'hygiène ya fa teewoon ak it waa sapeur pompier bëgg nañ ñoom it ñu defal leen ay formation kenn ñaanu ko yàlla waaye bu amee ku génn àdduna ngir jàngoroy Ebola nuñ lay taxawoo daal ba jébbal la sa borom te feebar bi doo ko wàll ñooñee lay gunge sa kër gu mujj wax ci ñoo xamante ni dañ ko fi faral di nimmiku ay meurtre maanaam daal ay faat bakkan gis nañu ko nag ci société bi loolee indi na njàqare ci yenn ci askan wi ñu fi dajeel ki xam-xamam màcc ci dundinu askan woowee Jibi Jaxate def ci analyse gis ni nag
crise boobee du Sénégal waaye àdduna bi yëpp la laal perte des valeurs bokk na it ci li ko jur ba tax na daal moom indi na ay saafara ca la mu jàpp ni war na fee mën a jëlee xeetu jëf yooyu ci reportage Ndeye Mbose si caméra Diafara Ba. bés bu yàlla sàq journaux yi dinañ bind nit bu ñu faat li ni mel di jaaxal ñu bëri. nit ñi si ville bi la ñuy jógee dem si banlieue bi agressé nit ñi ñibbi si waat si bi parce que fu ngay dëkk doo fa agressé kenn. réew bi amul liggéey kañ nga koy xam nga génn dem ci koñ yi la plupart des jeunes dañuy toog ataaya naan ataaya nekk si seen i affaire après ñu dem nekk si yeneen te bëgg nañ liggéey mais amuñu ko au moment wu nguur gi war a utal leen liggéey dañuy nekk si politique boo xam ne dafa lapidaire. yenn saytukat yi di ci andi ab jàngat. crise nag moom mooy situation bi nga xam ne warul am ba pare daal di juux ci société muy crise économique moo naam am bu ñàkk nit ñi amoon ci lu mu doon yëngu wala ñu amoon lu ñu doon jot ñu dem ba mu xaw a métti crise boobu nag dafa nekk ci àdduna bi yëpp di ko lëmbee rawatina ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk doole beneen bi nga xam ne moom moo ci des moom mooy crise des valeurs maanaam jikko yi nga xam ni ak royuwaay yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu commencé léegi di leen fàtte di leen néewal doole loolu tamit dafay indi problème bi nga xam ni tamit doy na waa trop mooy ubbeeku bi nga xam ne suñu àdduna bi ubbeeku suñu dëkk bi ubbeeku na ko. waaye ñu ngi ciy andi it ay solution il faut ñu delluwaat ci yar nag dañuy xoolaat école bi ba bu ñu paree ci moom mu nekk nit bu nga xam ne nit bu jub la nit bu yiw la nit bu wér la beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy kër gi parce que yar tamit dafay tàmbalee ci kër. ñu gën a def ay politique sociale yu mel noonu ba ñi nga xam ni seen doole dafa néew ñu am lu ñu leen dàmpee am lu ñu leen jàppee ba yenn jëf yi xëy na duñ fa yegg bi ci topp nag mooy ñu xoolaat suñu ay suñu programme télévision internet ñu gën cee présent ñu defaraat suñu ay cinématographie. ay nit ñuy rey bés bu ne di tiital ñu bëri waaye it di andi ñàkk kaaraange ci dëkk bi sociologue bi di woote ndimbal ak muñalante ci suñu biir. ñu wax ci sangu géej gi dégg ngeen kon protection civile bilan bi mu ci mujjee def lépp juróom fukki nit yu ñàkk seen bakkan ci weeru ko août Côte dem nañ nag ci plage yi seet yi ñooñee koy faral di fréquenter ndax danañu bàyyi xel ci danger bi leen ci mën a yot ñenn ñi ñoom jàpp nañu ni xëy na bu ñuy dugg ci géej ba yàgg ca yenn niveau yi ñàkk xam la yaay it wax nañu lu jëm daal ci contrôle boo xamante ne bu ñu sañoon ñu yokk ko ci plage yi ngir gën leen mën a aar muy reportage bu Lamine Diédhiou mu ànd ci ak caméra Thierno Laurent Mendy. ci ay vacances lañu toll mu ànd ak lu ci mel ni doxantu plage wala sangu géej mu am nag ay plage yu bëri yu ñu tere waaye teewul mu am ñu ciy sangu ba léegi. plage tamit bu fi amee yaa ngi gis ñi ñoo ngi dugg di sangu boo leen gisee tamit xam nga danga naan rek comme ñoom ñoo ngi dugg di sangu yow tamit mën nga dugg samedi ak dimanche moom dafay fees del. dañ ñoo xamante ni dañoo ñemee gis leen ma. ak sang boo xamante ne ëllëg nga yem fii mais doo fa yem foog nga dem ba si biir pour gars yi xam ne carrément yow mën nga ndox wala kii loolu may créé lab yi bëri. am na ñoo xam ne moom fu leen neex la ñuy sangoo quoi te loolu du yoon. kii di ab gardien de plage di wax ni bés bu nekk mu am ñu fay ñëw di sangu wala di def leneen. nit yi en général dañuy ñëw fu zone xam nañ ne policiers yi doon nañ ñu interdit loolu léegi dañuy ñëw di ñu laaj quoi di ñu wax ndax loolu mën na fi ko am ba léegi quoi mais ñun plage yi si loolu arrangé wuñu bu ñu ñëwee dañuy jéem a dem xeer ya wala yooyu di jéem a làqatu naan ñu tànt fermé affaire yooyu ñun dañ naan leen carrément loolu amatu fii. muy wax ni loolu bu wëyee lu bari la leen di jural. buñ koy continuer di ko def du suñu arrangement dinañ ñu fi jëlee quoi te loolu ñun fii la ñuy suturloo xam nga di gañ suñu gagne-pain. maître nageurs yi ak gardien de plage yi ñu ngi wootee ndimbal état bi ngir mu jàppale leen ci surveillance plage yooyu ngir benn doomu aadama bañ a ñàkk bakkanam ci plage yooyu léegi. sagara ngay xeeñ diggante coordonnateur maison des éleveurs Ismaïla Sow ak ay naataangoom yi yaray jur di yëngu kon ci wàllu woowu ñoom ñooñe nag dañ koo joxoñ baaraamu tuuma ca na nga xamante ne daal moom lay yore seenu ko kuréel ba tax na daal bëgg nañu ca na mu gën a gaawee ñu amal yeneen i wote ngir mën a yeesal kuréel googu ak ña koy jiitu Ismaïla Sow nag loolee ñu teg ca kawam moom ni tuuma dàq na ko Fat Bintou Konté ak Alioune Diagne giseeg ñaari wàll yi. ñi yëngu ci wàllum élevage jamono ji ci Sénégal dañoo mer ba fëttu seen jëwriñ bi nga xam ne moom mooy Ismaïla Sow nekk ci bopp conseil national de la maison des éleveurs ñoom jamono ji yorin nga mu yore bi lay mbir metti na leen lool. am na convention bu mu signé ak Grand Moulin ça fait presque 3 ans convention boobu am na ay retombées yu ci génn mooy genre ristourne loolu dañ ko loolu xamuñu fan la ko dugal
war nañu ñëw leeral loolu. mu di wax yoo xam ne Ismaïla Sow mi nga xam ne moom mooy ndeyu mbili gi weddi na ko ba tëdd ci suuf. créer convention boo xamante ne bi suñu diggante ak industriel yi defar aliment de bétail parce que dafa amoon spéculation nit di ñëw jënd saaku 5000 mu dem jaayaat ko éleveur 15000 nun fekk nañu ba loolu dañ ñu am convention ak ñoom bu ñu jaayee intermédiaire yi 7000 ñu jaay éleveur bi 6650 te xaalis bi 350 yi ci poosu éleveur bi soxla lay des. ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi nee nañu bu ñu sañoon li nga xam ne moom mooy instance yi nekk ci conseil national ñu renouveler waat ko ca na mu gën a gaawee. ba léegi renouveler ñu instance yi seen mandat jeex na tu as bien vu donc nañ renouveler instance yi à la base ñu dem au sommet. mu di loo xam ne Ismaïla Sow moom bañu ko benn yoon wante jàpp na ne li nga xam ne moom mooy base ba nekk ca conseil national ñoom ñoo koy élire du kenn kuy jug rek tëb ne dañ ko fa war a jëlee. nga xam ne waxtaan nañu ba nga xamante ne déggoon nañu ci nu ñuy defee renouvellement bi loolu assemblée générale bi moom moo ko décidé man ñun fii ñunu salaire amuñu indemnité joxuñu ne dara ñun ñëpp ay volontaire lañu kuy mooy ci ay poste du man mi Ismaïla Sow xam naa sama boppate dama set wecc. collectivité lébu ñoom rafetlu groupe Futur Média ni nga xamante ni daal noonu lay doxalee ngir mandargaal fukk ak ñaar ci at yi ñu ko taxawal ak léegi Grand Serigne de Dakar dalal groupe bi nag kon ca këram foofee Abdoulaye Matar Diop profito ci yikki ay kàddoom rafetlu liggéey bi nga xamante ni taskatu xibaar yi rawatina fii ci GFM def nañ ko ci wote yi ñu génn Nafissatou Sylla Mor Dieng ci nit li ci fukk ak ñaareelu anniversaire am groupe Futur Média dafa jël ay ndimbal jébbal ko askan wi defar nag ay dons structure yu bëri foofu ci Médina mu di action boo xamante ne nag kii di Grand Serigne de Dakar ak collectivité lébu bi yëpp rafetlu nañu ko. muy jaraaf président Frey porte parole ki borom penc yi ñi ñëw ak ñi ñëwul ba grand imam bi nga xam ne yëg-yëg gu mu am ci yéen ngeen nekk ci anniversaire dañuy def rek anniversaire bu ñu koy def dañuy fàttaliku lu ñu weesu. wante bii anniversaire ñun suñu xel dafa nekk ci lu ñu dëgmal. bu ñu nee entreprise ñëpp xam nañ ni mission bu njëkk mooy wut profit wut lu mu am réaliser ay bénéfices mais ñun dañoo ne groupe Futur Média groupe bu askan bi la mooy lépp li nga xamante ni dañ koy yëngatu ci groupe bi luñ ci mën a am it daañu xool yan yoon lañ koy jaarale ba mu delluwaat ci askan bi. chefu collectivité lébu bi nag di Abdoulaye Makhtar Diop rafetlu na loolu liggéey bi groupe Futur Média di def ak rôle bi muy joué ci askan wi. wante nag bu ñu defee ba am fukki at ak ñaar dëggante fu ñu jóge woon ak fu ñu yem tey dama wax ne képp ku am seetlu war ngaa xam ne jéego yu rëy yu rafet yu sell groupe bi def na ko. bokk ngeen ci nga xam ne ñuy dëgëral démocratie parce que bari woon na ay yu jóge ci élection yi kenn wóoluwul lool lañ daan woññi. wante léegi bu ñu tàmbalee suba ba ngoon seen télévision yi seen rajo yi seen journaliste yi di wote na di wote ba ñuy wàññi te loolu lu ci am solo la ci lañ ciy liggéey. ca ndaje boobu nag ci kër Grand Serigne de Dakar ñu bëri teewoon nañ fa ci dignitaire lébu yi ak itamit Alaaji Elimane Ndour di chef de quartier ca Médina di itamit waajur bu góor ci promoteur bu groupe Futur Média. moom la ñu dénk léegi place du souvenir africain Adja Sy jël na fonction kon démb xam ne nag ci wàllu programme ak partenaire dana ca taxaw daal ngir gën a dooleel kër googu na muy doxee joxe ko it visibilité foofee ca cérémonie ba ka fa nekkoon yëkki na it ay kàddoom wax jafe-jafe yoo xamante ni amoon na ko ci wàllu mandat Macky Amar ma nga fa woon. ci ab visite guidée la passation service bi dooree ki jiite léegi place du souvenir africain. fas yéene teg ay programme ngir doxal bërëb bi. en attendant li ñu mën a wax daal mooy place bi place du souvenir africain la tudd bu boobaa nag dañ koy delloo ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom mais les acteurs culturels di ñi nga xam ne ñoo bëgg culture di ñi nga xam ne ñooy dund culture yaakaar naa ne place bi lu mu doon ñoom ñoo ko koy def. ki jiite woon place bi 2011 ba léegi di ñu xamal jafe-jafe yi mu fi jànkonteel. jafe bi gën a am importance mooy ne bon xam nga espace yi amuñ seen budget doyul. budget yi doyul espace yu rëy la parce que y a des problèmes de maintenance xam nga espace bi mu ciitu géej gi il faut également environnement marin bi def na te il faut ñu am budget boo xam ne dinañu mën a maintenir espace yi sinon bon dinañu confronter ay problèmes yoo xam ne également dina dénaturer encore les espaces là. tout le problème de l'équipement également fàttewuma ko mais surtout li gën a am importance mooy le fait que budget yi doyul. Adja Sy moom nar a liggéey ak ay partenaires
ngir gën a mën a doxal monument bi. ñun li ñu mën mooy peut-être apporter suñu expertise indi suñu relationnel indi yi tamit li nga xam ne xëy na mooy ne amuñu habitude di toog ci ay bureau de liggéey on sera sur le terrain partenariat mooy doxal place bi dem uti ñëw indi loolu lañ fas yéene def en attendant d'y revenir plus largement ci suñu feuille de route. place du souvenir africain amee xar kanamu aada ak cosaan waaye tamit bu tourisme place boobu ñu ngi ko daloo ci atum 2009. ñu koy kon félicité ci postam boobu di ko ca ñaanal ndam moom Adja Sy daal di agsi ci dossier culture bi jagleel ko nag tey ji Kasak kanay Kasak xam ne ci aada kon Sénégal la bokk ñi xamante ni ñoom la ñuy xarafal ñu leen koy faral di defal da leen ca jàngalaale nag lan mooy àdduna la leen cay xaar ñu mu mel ni ca ndaje yooyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di selbe yi am nañ ci solo loolu ay satu pay Fall. yéen a bokk ndey ak baay bu ëllëgee nee na mayente kóllëre lu waay mën a nekk loo mer bu sama ñëwee ba ne ngir yàlla ak mbaar mi ñu bokkoon loo jàpp na ko bàyyi. Kasak ak lël bokk ci aada ak cosaanu Sénégal ñu koy amal bu njulli di waaj a génn lël du fecc ak way doomu li muy symboliser raw na loolu ginnaaw bu ñu defee ci njulli gi fit jom ak fayda ci biir mbaar mi. Kasak ñu bari ñu ngi koy wax te xamuñu ko Kasak restitution tari la dañ leen di dugal ci ruq kenn du lël ci mbedd. Kasak li ci njëkk mooy da nga ñoru lenge laaj lenge yi bañ jox la ko daan am nuñ ko daan joxe am na nu ñuy galenee maanaam lenge bi jox la ko nga ñëw gël ko dinañ xam ne yow mi taa kombaar. xale bi bu génnee ci lël boobu mu nekkoon toog ak mag ñi ñu way mu def jëf ko. mag ñi dina xam ni kii xam na. tokk buuru mbaax bu mi mbaax bootal mbaax ñi ñëpp bokk si ñuy encadré njulli bi balaa Kasak gi wante soldat bu mag bi mooy selbe bi moom mi nga xamante ci fànn yëpp mooy taxawu njulli bi ci biir lël gi. bu dee génn nii mën naa fa am sama gars yi ñooy ànd ensemble ñu ne comme yaa jaar na def na ñu jaar ci ñu bàyyi suñu yite yëpp ñu pour delloo sa xale yi am na xale yoo xam ne xam ñu tëdd ci suuf te léegi xam nañ ko. loolu dañu fa newee ñu ne li mooy góor parce que góor boo jaaree si lu mel ni mënoo xam ne yaay kaay kan. moom nag doomam njulli la waaye bàyyiwu ko ca kër ga indi na ko mu jaxasoo ak ay moroomi njulleem ngir mu xam lan mooy doon góor dëgg. jeux yi ñu daan def temps xale yi tey defatuñ ko léegi télévision lañ xam dessin animé xamatuñ seen cosaan dafa naan lii boo si dugalee sa doom un laps de temps dina mën a xam tuuti li nga xam ni moom li mu doon moom africain bu mu doon moom cosaan bu nga xam ni moom la war a représenter war na ko xam donc loolu moo tax ma indi sama doom ci lël. directeur au centre culturel Blaise Senghor dellu si ci importance su Kasak ak lël. te njàngale mi ci lël la gën a wéeru moo tax ñu décidé jël lël pour wane ne mbirum éducation bi ñu toll actuellement nii nga xam ne dafa am ay jafe-jafe nañ jël yooyu nga xam ne aada daf ko fi bàyyi ñu boole ko ci. moo taxoon ñu indi lël. li ñuy jooy ak rëccu mooy lii di Kasak waaja nax saay fii si suñum réew ñu wax ko nag dellu si ndax aada la ak cosaan te li muy def ci góor bari na. yéen kay la ñuy jeexale ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mboolem yéen kaay ñu xëyandool du benn bu ci xëy te solul mayom takki godaasam dëgg bal bi di ko passante Sénégal Égypte oblis observateur nañu Sénégal Égypte tey jii ci ngoon la 8h ci guddi ci stade Léopold Sédar Senghor journal bi jàppee ko bésub dabu ñañu war a footballal di gonay Égypte yi yéen kaay bi nañu yegsi nañu démb tàggatu nañu ci stade Léopold Sédar Senghor waaye nañu fas yéene footballé dañu koy nëbboo kenn gisu ko populaire xëy di laaj ajjumay tey jii ndax du doon ajjumay juboo ci diggante footballkat yi sénégalais ak askan wi waaye ndax du doon ajjumay baalo ci diggante supporter gaynde yi ngir ñu bàlle ni ñu fi defoon ci weeru octobre atum 2013 bi ñu fi ñoom Drogba di ñayu Côte d'Ivoire nappaaje ñu yàqate stade ba Le Soleil nañu gaynde yi jaajuwaat nañu ngir weneen jógéen Walfadjri nañu ñaar rekk mën a am ngoonuk tey benn moo di daan am ndam mën a jàll wala ba ca des ñu daanu daal di gasax stade yi rekay nañu Sénégal Égypte ngoonuk tey 8h ci guddi jéego bu njëkk la ñuy tekk ngir wutali Coupe d'Afrique 2015 bay am ca Maroc Mohamed Diame di capitaine gaynde yi nañu ci journal bi waa Égypte amul dara lu ñu mën
mën a ñëw di ko jël si fii waa sport xëy ñun ci nataalu boy bu taqe mu di Sadio Mané mu nga yëkkati loxo ya mel na kuy nuyoo yéenekaay bi nañu ñetti pexe la gaañi tekk ngir mën a gañe la Sénégal nañu gaynde am nañu xewu toll ne xewu Batour Gueye ma ne woon dammel ab dëmm la mission pharaonique Chawki mi tàggat doomi Égypte yi nañu ci yéenekaay bi xam nañu gaynde Sénégal bu baax kenn ca gaynde yi Alfred Ndiaye ci la Sénégal nañu concentré rek moo ñu ci mën a génne Issa Sissoko ne ko teg ci tactiquement collectivement fu gaa yi coupe rek ñu fay Moustapha Niass njiital assemblée nationale baadu day bëgg a fay ca bopp assemblée nationale laaj baa ngi ci xëtu njëkkool Fadjri journal Front de Terre bi nañu moom Moustapha Niass ci weeru octobre atum 2013 ci la ñu yeesalaatoon mandaam ca bopp assemblée nationale mandat benn at mandat boobee weer a ca des bu jeexee ndax dañ fay jëlee Moustapha Niass am ndax dañu ko fay bàyyi ma bàyyi ko ci journal boobee moom sa kër Madiabel ca dali ci Le Quotidien fekki fa Jack Bauer Barthélémy Dias moo xëy amee xëtu njëkk journal bi waxtaan wu yàlla fa séq gaay yi Le Quotidien yi lu aju ci acte 3 décentralisation Dias mu ndaw di Barthélémy nañu dañu ko patam-patame xalaat ba ca war defuñu ko ca kër bàkk ak la fa xew mu ne xel nangu ko présidentielle 2017 yi Barthélémy Dias nañu waa AFP ni ñu def nañu yem ca ñoom waaye parti socialiste bu ñu xalaata toppi seen tànk ne 2017 ñu naan parti socialiste amuñu candidat loolee moom Barthélémy Dias xàmmewu ko aku saaga ci ñoom ki ñu xëy daggal lu raw aw saaga moo di Idrissa Seck yéeg leen xët u njëkku la Sénégal waa ji di Luc Sarr moo ko fa xëy moom Idrissa Seck Luc nañu bu dee Abdoulaye Wade njombar la woon Abdou Diouf dikki di njamala Idrissa Seck mooy kaña moom kaña gi di Idrissa Seck laalaat na parti bii di parti Rewmi Populaire nañu ay coppite la ca amal ne Déthié Fall ma jiite woon structure parti bi moom la def vice président bu parti bi Walfadjri nañu Idrissa Seck joyandi waat na parti ba jël Déthié Fall def ko numéro 2 parti bi moom Déthié Fall mooy vice président Rewmi du ma def lu dul daanu ci observateur mi xëy dikk ak ñun ci mbiri ndem si Yàlla Bassirou Faye di étudiant ba ñu faatoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak Macky Sall ak na mu fas yéene taxawoo ca moomi le mbir yéenekaay bi nañu renseignement généraux yi lu bari ci seen loxo la ñu ko teg njabootu Bassirou Faye it nangu ñoo wax ne li ñu wax moo di mbir moomee duñu ca wax waa police ba ñu leen laajee li ñu wax moo di ñoom it ñoo ngi toog di xaar ne ñëpp étudiants yi la ñu bëgg moo di yoon def liggéeyam ba ñu xam ana kan moo rey Bassirou Faye ki ñu xam li ko rey di Charles Ndour ca bu xalef ga ca Maroc Aïcha Gueye di doomu Sénégal bu nekk ca Maroc fekke ba ñu koy rey xëy na nit li wàllu observateur ni ñu ko reyee Aïcha Gueye ne gars yi dañoo dugg ci appartement bi di seet ndax baar am na fi am déet fëgg suñu appartement jami paak ci buntu bi dikk ñu ne leen baar amu fi ñu dugg daat ñuy xàjjale jël góor ñi berne jël jigéen ñi berne ba ñu beree góor ñi ber jigéen ñi bu nuppi ci la ñu génne góor ñëpp ba mu des Charles Ndour ñu téye ko jël jigéen ñi teg ca côté ba fay lamp yi ba mu lëndëm ñu jël ab torse di ko nit ci bëti Charles Ndour yi noonee la ñu ko jamee paaka ci boli gi. Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant mbokk yaa nag ñun benn waxtu ba léegi télévision Futurs Médias mi ngi leen di jaajëfal rédaction bi incha allah dana dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar ñu yendu jàmm.